asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñu ñëw ci fruit bu ñuy wax mango ak njëriñ yi nga xam ne làmboo na ko. ñuy wax ne nag mango nekk na fruit boo xam ne bu bëri njëriñ ci wér-gu-yaramu doomu aadama, waaye bu bëri njëriñ ci wàllu dundu doomu aadama. bu ñëwee ci mango dinañ ci fekk vitamine C, te mbokk yi bépp fruit boo xam ne dafa am vitamine C, fruit boobu day baax lool ci luy renforcer soldaaru yaramu doomu aadama. waaye buñ ñëwee ba léegi ci mango dinañ fekk mu nekk fruit boo xam ne dafay baax ci dëgëral wàllu xel doomu aadama, ndax dafay dooleel mémoire, waaye da koy renforcer. loolu it li tax ñu koy fekk ci moom mooy mango dafa am benn forte quantité d'acide boo xam ne ñu ngi koy woowee glutamique. kooku dafay dimbale toujours cerveau. kon ba léegi mbokk yi ñu gis ne mango lu am solo la ci wàllu fer, ba tax na dinañ koy digal soxna yi nga xam ne dañuy tollu diggante, mooy jigéen ñi nga xam ne dañoo tollu diggante, mooy jigéen ñi ëmb, dañ koy digal muy jël mango ndax fer bi ci nekk. waaye jigéen bi nga xam ne dafa nekk post-ménopausé, kooku dañ koy digal mango ndax fer boobu, ndax tolluwaay yooyu bu ci soxna yi tollee day manqué fer, moo tax moom it dañ koy digal mu jël mango. bokk na ci ay vitamines yi ñu ciy fekk, am na vitamine B6. kon ñu gis ne vitamine B6 boobu it mooy dellu ci li nga xam ne moom la ñu waxoon rek, mooy li nga xam ne dafay préserver les fonctions cognitives, mooy liy dooleel cerveau. ba léegi mango bokk na ci ay njëriñam, dafay réduire cholestérol. li ko may loolu nag mooy fibre bi nga xam ne nekk na ci, te nga xam ne toujours day xeex ak cholestérol bu bañ bi ñuy wax LDL. loolu mu ngi ci mango. ba léegi dafay wàññi les risques d'accident et de maladies cardiovasculaires. waaye yemul foofu, mango ba léegi dafay combattre diabète, dafay xeex ak diabète. waaye ba léegi bu ñëwee ci mango dafay équilibrer taux d'insuline bi nga xam ne nekk na ci wér-gi-yaramu doomu aadama. waaw, même mango aussi noonu la ñu gisee njëriñ yi ci xob yi bu fekkee ne dañ koy jëfandikoo. waaye ñuy wax ne rek ba léegi dafay présenter benn index glycémique de 50 qui n'a pas d'effet significatif sur le taux de sucre dans le sang. mango nag suukar boobu nga xam ne moom lañ ci fekk taxul mu am benn effet ci wàllu suukar bi nga xam ne moom mooy nekk ci yaramu doomu aadama, amu ci benn effet. waaw, parce que index glycémique bi ci nekk, index boobu 50 la, te 50 boobu buñ ko xoolee amul benn effet boo xam ne dina ko màndargaal ci taux de sucre bi nga xam ne mooy nekk ci deret ji. waaye ba léegi bokk na ci ay njëriñam, dafay améliorer, dafay dooleel maanaam ki nga xam ne dafa am wàllu néew kàttan, ndax fruit bi dafa nekk fruit boo xam ne dafa riche en vitamine E. waaw, vitamine E nag dafa am solo lool ci améliorer les fonctionnements des hormones sexuelles et pour augmenter le désir. kon bu ñëwee ci mango dinañ ci fekk loolu ci ay njëriñam, dafay maye bu baax kàttan. kon yow mi nga xam ne da nga am néew kàttan, ñu ngi la koy digal. mango ba léegi bokk na ci ay maninam, mooy dafa am ay bienfaits vitaminés, parfumés et juteuses. kon nekk na fruit boo xam ne daal am na ay vitamines, waaye am na xet gu neex, waaye am na jus aussi bu neex. yooyu moom bokk na ci ay jagle boo xam ne mango am na ko, ute ko ak fruit yu bari. dafa riche lool ci antioxydant, waaye dafa riche ci fibre ak ci vitamine C. waaye mën nañ ko jëfandikoo ci jus,
mën nañ ko jëfandikoo ci salade, mën nañ ko jëfandikoo ci plat principal, waaye mën nañ ko jëfandikoo it ci dessert. nekk na aussi loo xam ne lu am solo la ci wér-gi-yaram doomu aadama, ndax njëriñ yooyu nga xam ne moom la làmboo. bokk na ci njëriñam ba léegi dafay xeex coono. ki nga xam ne dafa sonn, dafa yëg coono ci fatigue générale, ñu ngi koy digal mu jël ko. dafa riche en minéraux et en vitamines, particulièrement en vitamine C, 37 mg au 100, soit 46% des apports journaliers recommandés. kon dinañ fekk loolu ci moom ci ay vitamine C, waaye it ci vitamine B. nekk na fruit boo xam ne aussi dafay prévenir prévention la ci cancer. mango dafa riche ci polyphénol, substance antioxydante qui protège les cellules du corps contre les dommages causés par les radicaux libres. kon mango luy xeex ak cancer la. ba léegi dañ ci fekk antioxydant yooyu ñuy wax ak vitamine C yi, waaye dinañ gis ne ba léegi mango dafay dimbale xolu doomu aadama ci ni muy doxee, dafay doxal xol normal. ndax lan mooy potassium boobu nga xam ne mango am na ko, te potassium boobu toujours dafay contrôler. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ñu ñëw ci fruit bu ñuy wax mango ak njëriñ yi nga xam ne làmboo na ko. ñuy wax ne nag mango nekk na fruit boo xam